bi ma amee juróom-ñaar fukki junne at ak juróom-ñaari téeméeri at ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar la oo malaaka yi nag ne suuf yàgg na canton la bu yàgg bu kenn occupé wul poste bu libre la de temps léegi nag dama bëgg bind lu ñuy wax nit yóbbu ko fa malaaka yi ne ko bu ko def parce que dañuy defaat ni ñu jëkk ji lan non tuur deret naan sàngara mooy fa yàlla na leen yéen su ngeen doon nit ni ñoom def ni ñuy def ñu ne ko nun sa safara si ñu teg suñu bët sa àjjana ji sa kattan gu rëy gii mënatu la nu iiru ba ñu di la mooy mun a baax na tànn leen ñaar ñi ngeen gën a naw ñu tànn Aaroota ak Maaroota booba ñooy seen sang yàlla soppi leen ci cadre yi malaayika indi leen ci nit yebal leen nag jox leen ñaari tur yàlla ñuy wàcc ci suuf di àtte su ngoonee ñuy yéegaat ba am bés yàlla nattu leen ndaw su rafet kaar joteeg jëkkëram ñëw pour ñu àtte leen naka la ndaw su dugg ci néeg bi rek ci bureau bi rek seen fit ricc parce que dootuñu malaaka léegi nit lañu Aaroota xool Maaroota mooy secrétaire bi daal di ko defee mu ko wax ñu lay jëkkër ji mënula arrivé fu mu jaar rek gaa yi bàppar ci ko rek fu mu jaar rek gaa yi bàppar ci ko ba fu ñu mujjee et puis tase bi dàq waaj bi waa ji génnee nag ndaw si dem ñu ne ko attention defal ndànk tuuti daal di ko won nag ne ko suñ la farlee am ci yow cofee la tax dañu bëggoon nga jàppandal nu sa bopp mu ne mënu la nekk loolu ci sart parce que dëkk bépp a ngi leen di jàmbat kenn xamul fu ngeen di fanaan kenn xamul fu ngeen di lekk te ku xëy ñëw ci bureau bi fekk leen fi su ngoonee duñ leen gis ñu ne ko ñun malaaka lañu ñu ngi déeyaa te defe na yàlla déggu ci sol malaayika wadi si pour bon ñaari turi yàlla lañ leen joxoon ci la moo leen di monter mooy seen avion ñu ne wax fu ngeen di fanaan gaa yi ne ko noonu ngi fanaan ci asamaan juróom-ñaar na ngeen di def ba dem ñu wax ko tur bi waaye nag d'accord mais xale bii fekk na fi yéen di su demee dina la wax ne fekk na nu fi maa ngi yéen di ñu def xale ba rey ko benn condition rek des ci ma defal leen li ngeen bëgg moo di dama bëggoon suma biti li saafara bii ku ne ci yéen guux si ñetti guux diwu ci sàngara la ñu naan yéen ñu noonu nit a koy def yëpp def nañ ko rey nañu nit naan nañu sàngara fen nañu développé secret yàlla ba noppi mooy yàlla ngoon jot seen laf dam ñu si kër moteur yëpp paan kenn mu la décollé ñu ne def ne na ñu musiba xam nga dañu mujj ak yàlla dana waxoon naa leen ko léegi ñaar yi fa am yóbbu leen jaanama di leen buggal ba bis pénc ma génne leen jéggal leen ngeen dem ànd ak seen morom mi àjjana way laa ngeen jég ni iblis continue ci àddina def lu leen neex bu bis pénc ma lakk leen ñu ne ko rus nañu àllaaxira ñëpp dem àjjana ñuy dem safara defal lu la neex ñu ngi ci xuru ñu wax baa bi dañuy juutal seen bopp seen tànk yi langaat làmmiñ yaa ngee lang ba jege ndox mu sedd mu ñu glacé quelques centimètres ñu ngi mar ba seen bët yi xonq ñuy jaayu nii làmmiñ yi cof ca ndox ma te du ko laal taal bu nit taal ci addina saxaar saa nga jëm ci pax moom ba baabi li xaaruto maaruto wa maa yu'allimaani min ahadin hattaa yaquulaa fitna ñooñu ñooy jàngal jibar yi jibar alquran nee na ñooñu ñooy jàngal nit ñi jibar am na ñoo leen di gis ba léegi baabil la ñu nekk xaaruto la kenn ki tudd maaruto xaaruto wa maaruto la kenn ki tudd mais boo ñëwee na dama di élève bëgg rentrer ci école dañ naan la fala takfur continuer ci l'islam innama nahnu fitna li nu nekk du dara te du yàgg dellul ci diina ji soo bañee nag dinañ la tuurloo ndox soo tuuree ndox ñu ñëw door laa xamal am na ndaw su fa dem na day jàng njibar ñu feeñu ko na ko demal tuur ndox mu dem jonkon tuurul ndox ñëw
ñu ne ko tuur nga ndox mu ne waaw ñu ne ko loo gis mu ne gisuma dara ñu ne ko da ngay fen tuuru la ndox demal continuer ci sa diina ji àddina yàggul te lii boo ko xamee jaanama nga jëm mu ne xam naa ko waaye dama bëgg a xam rek ñu ne ko kon demal tuur ndox mu dem yàgg ci dellu si ñu ne ko na nga def mu ne tuur naa ndox ñu ne ko loo gis mu ne dara ñu ne ko xam nga lan la bu fi dellu si taa tuural ndox mbaa nga dem te it liñ lay oo li nga dugg li ngay duggal li nga nekk ko gën mu dem risqué rek tuur ndox naka la tuur ndox rek gis gawar bu weex tàll war fas weex tàll génn ci kanamam naaw jëm asamaan juróom-ñaar mu ñëw gars yi ne ko na nga def mu ne tuur naa ndox ñu ne ko loo gis mu ne fas weex tàll ak gawar bu weex tàll yëg jëm ko asamaan ñu ne ko c'est bien c'est liimaan dem na doo ko koo jàngal Haaruuta ak Maaruuta di sangi malaaka yi ñëw ci suuf yàqule yow ngay simple doomu aadama di def yiw wuy yéeg di leen romb moo tax ñuy yéemu ñu naan kii fu mu jaar ci kër googu nga danger googu nga xam ne sunu sang yi fa lañ leen dégradé ñu mën faa liggéey bu rafet ni